ñu mu daan ñëpp ñoo ko xoola Modou Lo xoola Gris Bordeaux ah xoola tey ay Issa Pouye ñooñu futuñu Modou Lo samay classe lañu loolu njool taxut a daan Modou bu doon gàttaan ci box tey doo gis box bu boxeur bu jox ak bu gàtt bi dóor ku njool ki mu fanaani ji marché gol tappe kon yooyu ñu wax amul njariñ am def nit da ngay entraînement wóolu sa bopp Modou mooy mbër moo xam ne boo xoolee dafa entraîné ba feere man mii nekk seen mag rek tega man maa bàyyi entraînement ne ci forme barke alxuraan ak sama ñoom li ma gis rek état la li ma gis dëgg man tega man rek maa ne ci forme ak sama ñoom samay jarbaat samay rak dëgg la xam nga tey nit boo demee ba dénkaane Sénégal mooy dénkaane gisaal xaalis dem jël ko man dama xas ba dénkaane ndax yàlla rek mooy buur waaw di ñax sëriñ yi dégg naa nag sëriñ yi ne ci télé bi kër kër dama bëggaat ñu delluwaat seen xeet ci yàlla waaw dégg naa ñuy wax sat yo nañ delluwaat seen xeet ci yàlla xam ne ndam sëriñ joxewu ko sëriñ bu taxaw naan daw combat bi ñii wala naan na defal attention ci boppam am de ndax sëriñ boo ci gis bàyyi nga mbokk bu xoolee ca dëkk ba bàyyi nga mbokk boo xam mën nga koo xoolal mu yor mais yooyu yëpp ñu def defuñu yàlla tey léegi sëriñ boo ci fëgg barke alxuraan ko 3 heures du matin duñu journaliste bi ñëw wala wal fa ñëw wala fa barke alxuraan daan la kookal la kon nañ defal attention ñuy sot naan ay dañuy sot si Modou ñoom mënuñu sotal seen ndax booy sot am nga sa mbokk bu xonet sotoo sa mbokk ba mu am alal kon yooyu bu ñu nax nit ñi yàlla moo yor àddina lépp yàlla moo ko yor da te Modou Lo dafa wax xiiru ci borom bi kon yàlla na ko yàlla defal ndam loo xamante ni ñëpp lañ koy taxaar ñeen seet soir moo xaal leen fii ndam li Modou Lo pareegul pour joxe couronne bi waaw Modou pareegul pour joxe couronne bi mais Sa Touba gis nañ mu jóge fii dem ba Jor waar lan la da ngeen làmb wala lu mu demee noonu waaw tey Sa Touba tey lépp lu ma Sa Touba wax tey jox xam nga nit mëninam bu ko xeebal waaw tey Sa Touba lépp lu ma wax tey def na ko xam nga tey daf may leer waaw ndax xale boo xam dafa jub Touba ndax nga bëgg Modou lépp ndam parcelle bi ndam ak parcelle am moo ko gënal kon lu Sa Touba tey ñun mënuñu ko dañuy nekk lu mu wax ànd ak moom rek ci dëgg gi waaw di ko Sa Touba di ko remercier nit ku baax la daal bëgg na Modou teg na xam ne fu mu ko war a teg loolu comportement la waaw yàlla na ko yàlla defal jàmm ci doole Cheikh Khadim ndax Sa Touba waaw mais retour Papis waaw ci Modou ñu gis Modou ba muy préparé combat bi waaw gouvernement bi gis su Papis dem ba ci biir gis retour Papis waaw Modou amul retour Papis ak Modou mosuñu jotee dara tey kii day bëri mosuñu jotee dara nit ñi ñooy wax rek mosuñu jotee dara barke alxuraan retour Papis ak mu retour Papis Modou Lo lépp loo xamante ni da koy def tey nit mënu ko koo tee bañ a def mbër mu am hygiène de vie mbër mu am comportement la lu mu war a def nit mënu ko koo tee a def Papis ñëw ak Papis ñàkk a toog nu muy def da koy war a def ndax yàlla noppi na ba pare waaw ñoom ñaar kenn mënu dugg seen diggante ndax mag ak rakk lañu yàlla na leen yàlla suude ba mel ni suudoo du suude ci weñ mu jàpp bañ a di barke alxuraan bi waaw Lirou Diane xaritam daa war a bëri MMA waaw loolu si loolu Lirou Diane sa xarit la daa war a bëri MMA waaw Lirou Diane tey boo dee xoolee maanaam mbër la tey waaw tey bu dee ba am benn combat dañ koy ñaan ñëpp di ko félicité wala lii jàmbaar la waaw MMA sax tey boo dee xool man mii sax bëgg naa MMA waaw man dëgg la waaw bu man mii waaw doo ma dégg waaw dëgg la man mii sax bëgg naa it kon lii dama ko ci félicité am de di ko may di ko ñaanal mu may di ko ñaanal mu may du loxo waa ji ndax waa ji loxo yi comme laalo waaw man loolu laa koy ñaanal waaw di ko ñaanal loxo wa ndax waaw dama koy ñaanal mu may du loxo waa ji ndax waa ji loxo yi comme laalo waaw loxo yi comme laalo man waa ji loxo rek moo ma jaaxal loxo yi gaaw na comme pédalu vélo man loolu rek laa koy ñaanal man waa ji daal loxo yi comme laalo waaw bu ko maytoo daal yàlla mën na koo may lu gën barke alxuraan waaw man combat élément yëpp barke alxuraan kërim tey ni ma mel tey buñ ma exposé boo xamante élément tey mën na élément du question si mën nga sol di leen bëri ji am na fi ngi noonu tey mën naa bëri élément yëpp mën naa ko mais si cadre ñu xool loo xam ne man daal buñ ñëwee daal gën a waxtaan daal waaw élément moom bëgg naa ko daal dóor a ñu def lay def waaw dëgg la man déggoo li ma la man bu toll ni man bu toll ni pomme de lampe man bëgg naa ndax xale laa xam naa élément di mënu te mën naa bëri am naa doole 10 ans waaw loolu moom amul benn problème daal loolu bu ci loolu desee la tëdd leen nelaw waaw dëgg la loolu moom fay ba ngeen bi ba pare naa barki alxuraan bëri waaw waaw sama catégorie yi képp ku ma toll catégorie 110 kilos ba 115 kilos pare naa pour def la waaw état bi xam nga tey boo dëkkee parcelle nekk ak Modou Lo entraînement mënoo ko ñàkk tey boo xoolee samay morom ay ñu fi nekkoon di bërëndoo ay Tafatine sama morom la am det ay Lac de Guiers 2 ñun ñëpp ay morom nañu barki alxuraan ñoom kenn ëpp ma ci xanaa ñu naan ay doom man ku ci naanu doom ëpp man du ma jël doom du ma jël protéine entraînement naturel laa yo barki alxuraan bi barki boo ma xoolee xam ne naturel laa yo daa mel ni gars yi yëpp daa xaw a métti moo tax dafa retour bi waaw dëgg la xam nga foog nga ñëw ci élément bi ndax élément dafa neex amul da ngay ñëw bëri jàpp sa ñaambur am de élément daal dafa neex daal ñu ngi ci barki alxuraan koy élément daal bu ko yàlla dimbale mën naa cee bëri élément daal baax na daal yàlla yàlla defal ñëpp jàmm daal yàlla yàlla defal ñëpp jàmm yàlla yàlla defal ñëpp jàmm jërëjëf jërëjëf jërëjëf